salaam gars yi salaam seen abonné gars yi ñu leen bëgg di leen ziar bon gars yi dañu leen won tey nan ngay def ba créer compte Melbet pour ñi nga xam ne ñoo bëgg Melbet da ngay dem si Google soo demee Google nga bind melbet.com soo bindee melbet.com di nga gis application bi foofu noonu nga téléchargé ko su fekkee nag gisoo ko mën nga lien bi si suuf nii si description naa fa def lien sama canal Telegram soo fa duggee di nga gis application Melbet bi dañ ko épinglé foofu noonu donc yow mi bëgg application bi fekkee Android nga yor bësal lien bi nga ñëw sama canal Telegram naa la jox application bi fekkee iPhone nga yor soo demee App Store soo bindee Melbet di nga ko gis donc jël sa temps nga seetaan vidéo bu mu jeex ma expliqué leen nan ngay def ba créer compte Melbet bu baax ak nan ngay defee ay dépôt ak expliqué leen application bi nu muy fonctionner Melbet application bu bees la soo xoolee application bu am doole la parce que léegi mu daaneel un ci bet presque parce que soo xoolee soo tàmmee suivre ay match championnat Espagne da ngeen di gis tax ne Melbet moo dem ba sponsorisé championnat Espagne ci yenn match yi donc xam ngeen ne ñii am nañ doole pour tax seen dépôt day gaaw seen retrait day gaaw seen léppay gaaw donc am na fiabilité bi te soo gañee di nga la fay sa xaalis somme bu mën di toll donc loolu avantage la comparé ak wane si bet yi sax ñu leen di ay problème mu dépôt ay problème mu retrait donc une fois téléchargé l'application gars yi da ngeen ñëw inscription fii nii soo ñëwee inscription donc application baax la de téléchargé leen ko ngeen ñëw soo ñëwee inscription seetaan leen inscription bi nag parce que ma leen expliqué inscription bi ni muy demee quoi léegi soo ñëwee inscription da ngay ñëw inscription par téléphone gars yi numéro ba nga utiliser sa compte 1xBet mën nga ko utiliser si Melbet day jàll numéro bi nga utiliser sa compte 1xBet mën nga ko utiliser sa compte Melbet day jàll si kaw fii ngay bind sa numéro de téléphone soo bindee sa numéro de téléphone nga ñëw fii troisième quatrième case nga bind code promo bi NH en majuscule 221 xool leen waxuma leen NH bu ndaw bii de waxuma leen bii de xool leen bii laa leen wax NH en majuscule 221 soo paree nga coché 3 cases yi parce que code promo moo lay permettre à ce que nga am ay bonus ak yenn avantages yi dépôt yi gaaw yi retrait yi gaaw yi donc utiliser leen le code promo NH en majuscule 221 mooy meilleur code promo Melbet gars yi man maa leen jox astuce boobu ak secret boobu mais une fois nga pare si lii nii bind sa numéro bi nga defee dépôt Wave parce que Melbet am na dépôt Wave am na dépôt Orange Money am na dépôt Free Money yaay xool dépôt ba ngay utiliser nga bind numéro boobu fii nii gars yi une fois c'est fait nga bës touche bu verte bi touche bu verte bi voilà touche bu verte bi soo ko bësee xaaral moom touche bu verte bi xaaral touche bu verte bi xaw ma nag yéen a ngi koy gis touche bu verte boobu soo leen ko bësee touche verte bi après da ngeen di valider compte bi léegi soo leen di valider compte bi ngeen def seen capture d'écran denc seen i coordonnées pour je ne suis pas robot bi soit da lay indil ay photo ne la choisir am na photo yi nga xamante ne si waat ñu bindal la si kaw voiture mooy oto léegi da nga naan photo yi nga xamante ne oto feeñ na si rek da nga koy bës soo ko bësee nga valider suuf si waat mu indil la moto ne la moto nga tànn photo yi nga xam ne moto bi feeñ na si nga validé soit mu ne la vélo nga tànn photo yi nga xam ne vélo feeñ na si nga validé donc loolu nañu validé vérification bi soo ko validé pare nga denc def capture d'écran denc say coordonnées nga ñëw nga def dépôt yi nag comme na ngay defee dépôt 1xBet la soo inscrire ba connecté ba pare nga soo xoolee application ñoo niroo presque dépôt yi retrait rek ñoo différent parce que ñii dañoo gaawle ay dépôt ay retrait maanaam ñii ñoo ëpp sécurité quoi donc soo defee noonu ba pare dépôt mën nga def sa choisir def sa dépôt Wave wala sa dépôt Orange Money yaay xool loo nga bëgg pour ñi nga xam ne dañuy bëgg ay coupon Melbet ak ay coupon 1xBet sama canal Telegram ba tey dem leen foofu danaa fa dugal application bi fa laay joxe ay coupon chaque jour donc gars yi n'hésitez pas ngeen partager vidéo bi gars yi ab jot si ngeen like vidéo bi donc fekkee abonné ko chaîne ñu lay ñaan nga abonné voilà ngeen activer cloche de notification pour yeneen vidéo si duggee rek ngeen njëkk koo seetaan pour njëkk a bénéficier aussi avantage yi ñuy joxe gars yi donc yow laa tim on se donne rendez-vous à bientôt incha allah